laaje mu ne yoruma nada ay koro bayale moom doy na waar bay ale e bay ale soppil sa jikko bi bay ale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali. salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi noo def. ça va. alhamdulilah. maa ngi fi maa ngi sant yàlla. alhamdulilah. alhamdulilah. man de maa ngi ci woon ci sama gars yi rek. dëgg la kay. waxtaan man su ma wéetee daanaka ñoom laa waxtaan. waaw dëgg la fi. alhamdulilah na nga def. maa ngi fi. alhamdulilah. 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 ah ñu nekkoon seytaan. man de damaa bëggoon nga xoolal ma ndax dañ maa booleeg yow. xam nga li ñuy seetee. waaw waxoon nañ ma ko. sànni ko fii. maa ñaaw. soxna si yow yaa fi tolof tolof dëgg la. sa biir kër yaa fi tolof tolof yaa fi xaru ndax kii mu woon loolu la mu dégg. dëgg la. ah li mu wax nag daanaka li mu woon sa diggante ak sa borom kër la. dëgg la loolu ma fi indi woon sax yow moom daanaka gis nga ma jarul sa ngay eggale man daal maa nekk ci ay jafe-jafe nekk ci tolof-tolof jëkkër bu feebar te wër mun ma ko wooraalee nag ba koor gi jeex moo taxoon ma ne naa fi ñëw li mu bëgg daal mooy nga defal ma loo xam ne na dee wala ma tàqali ko moom damaa sonn nag damaa sonn trop. wallaay loolu rek laa bëgg. soxna si li ngay wax nii moom yaa ngi koy xool est-ce que bu baax a baax. dama koo xoolaat ko ba ma mën ko moo tax ma ñëw ba fii pour wax la ko mën naa ko. soxna si ki la fi yebal waroon na la wax maay kan balaa nga fii ñëw ndax man kat am na yu bëri yoo xamante ne dama ci xajul muy caaxaan am na loo xam ne sax duma ko def bu dul weeru koor waxtuma nag weeru koor gi nga ñëw fii dama sant lii li nga xam ne mooy tàggali la ak sa borom kër su ma leen boolewul yéen ñaar pour ngeen ànd tu ma leen mës a tàggale soxna si yaa ngi may wax lu ma gën a metti te nag am naa lu may seet su ma am loolu lu may seet dina metti ci yow lool. man daal lii sax du sama jikko man damaa jaaxla rek moo tax ma sant la ko. waaw kay lii nga war a njëkkee ndax sa jëkkër amul ku dul yow te moom tamit yow rek la am léegi nag leen rek laa gis muy yéen ñaar ma jël leen boole leen ba seen diggante lépp loo ci bëgg mu am lii nag du ma faral di ko def incha allah yaa sa jëkkër seen diggante dañ ne xaar man kay na wér rek. incha allah rabbi na wér rek laa bëgg na wér. si moom aajo bu nata faj moo fi ñëw
kon alhamdulilah. waaye nag man noonu du def naka tudd noonu sama xam-xam bii yàlla may ma. nan la yàlla fay. yàlla joxuma ko pour ma siy caaxaan. incha allah lépp lu la metti woon dina la neex weeru koor gi moom xam na yoo xam dégg dégg sax wax dëgg yàlla lii ma lay jox nii nag ñoo koy jox bariwul waaye bis boo demee na nga ci sangu fexe mu sangu ci incha allah. te nga yokk góorgóorlu. bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nor na doy waat bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi kontaan. paa bi ba ñoxlee na rek. loolu la ko tooree ñoo tax ma woo la de. mooy bu nu mën a toog ay minutes dégg ma ne yaa ngi gën a xam. mooy bien que moom barki alxuraan ma la na naxoo ma. xaw ma sax maa ngi si tool. maa dugg jëndee keneen. dama laa dugg de. yow comme ne yow dina jëndee keneen. na sa xel dal. voilà. ragaluma si dara. yow laay toog soo ba nga jóg nga leen dégg. soo ma waxee loolu gëm naa ko bu dee ay nax sax neex na. waaw loolu mooy yow dañuy woo ngay gën a bel di gën a moor mu lay gën a nam di toog di la xalaat. yaa ma defar nag. non avec tout pas. c'est pas moi wala créé ko wala nga fóon. garaawul. loolu dëgg si yow yaa ngi gën a xam. ah ben. dafa la wax génn moom moom laa bëgg wax. nga bëgg doo woy. moom benn est ce que man ma woy la ba est ce que xaaral ma pas bi dem. way ndaw sang ay ñu mënoo sant mu ne wele yéen dafa la yàqam ak so xoolal sa baaraam yu bari ni mu ko téyel de dégg nga li ma la ah waaye yàlla day def lu gën damaa tàggoo bi damay dem par oto ba bàyyi ma fa ah kon da nga doon xaar ba génn nga indi sax par am na maa yow xanaa yëgoo chef de quartier bi lu wax fii si koñ bi yow yaa ma nag kan mu naan ñoom ëpp lu doon xam nga naan lu doon yambar mi nga doon ngay xat yëppe xat caga bi nga doon nga naan ma ay ñu naan damaa ñaw xool leen daal xaa bi neewee ka dem di doon omelette te omelette la dàq neewee ki même bof xorom na bof yambar bi nga doon bëgg jigéen bay bëgg a dee ah xanaa booy bëgg jigéen ba weeru koor def ah ngay gën a retraite nag ah chef de quartier bi damaa yaakaar jébbalu chef de quartier bi wala yow du ko ci koñ bi père dama ñëw bu ñëw ni ma ñu ànd kii. xam laa la yéen da ngaa yàq ni ngeen di bàyyi bàyyi yéen xaw ma ah xam nga laa bëgg à la première fois la 400 fois ngay ñëwati sama kër di seet si sama doom bi dégg nga wala jubal déggu génn na ci biti looy seet ngay mel ne Rambo say weer waaw mais xaj yéen caga xaram bi nga yow nag bett nga ma sëggi ma ngay sëgg nii dégg nga wala sa xat simi sa kat bi mama simi sa kat bi meram naa la trop yow bii laa su ma la tuddee woon sama yaay tey di dinaa la rey mama lu ma la wax xanaa kon yow su ma génnee kon yow da ngay indi fii ay góor ak maman ni ma la respecté bëgg la naw la bëgguma dara lu la métti yow yàgg woon nga ma génn tàggoo daal ba nga indi fi sa góor waa baax na xam nga lan la jugal yàlla dina sa xat yéen xat ñi ngay doon te sa lii sa benn loxo bi ñu ko dindi sa benn loxo bi ngay mel ne tikki noonu
man tuuti laa jur wala lan ñu benn lool bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nar na doy waat bàyyaale lu war foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nar na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi